ndax ku tooñoon te xam ni moo tooñ ba ñu yóbbu ko ci yoon sañ naa jël ab avocat ngir mu layal ko. alhamdulillah kay ndax avocat ci boppam liggéeyam warta nekk rek weddi ak tooñ waaye amaana nit ki mën naa tooñ ñu nar koo tegandaay loo xam ne ëpp na lañ ko war a teg kooku mën koo dimbali ci mën ko woyofal ba mu wàññi ko ba tolloog ak maandute su ko defee bu boobaa avocat dana fa am njëriñ waaye su dul loolu nag kenn ku nekk xam na ne li ñuy dund ci béréb yu baree bari mooy avocat bu dikkee mën naa fekk nit koo xam ne ko tooñ la muy wëlbati yëf yi di ko wëlbati ba day mel ne moom ci boppam dañ koo tooñ loolu nag du liggéey yi nu lislaam moom nit ku buñ ko tooñee day avocat ba day nangu ne kii moom tooñ na waaye nag mën naa ñaan bañ woyofal ko ba tolloole ko ca la nga xam ne képp moom la yellool te bañ caa teg dara